Télé Mouride International di télé bu ñu jagleel yoonu Mouride léegi yéen a ngi suivre seen émission taarixu Mouride balaa loolu na ngeen abonné moo leen di permettre émission bu ñu def ngeen mën koo jot Télé Mouride International ànd liggéeyal Cheikh taxaw temm jëm ci boromam woo jaam ñi di leen gindi bëgg leen a gindi jëmale leen seen borom bëgg leen a wommat jëmale leen seen borom loolu rëy na lool war nañu xam loolu lu mu doon. Moussa Ahmed yàlla wenn waxtu fajaru ajjuma gi ñu koy mujjee gisee fii julli na suba ba noppi yor kurus gi ne mekk jublu pen per ba di dal mun ko mën a ko ubbi ko bar sax ubbi ko malaaka yi di ko xaar pàkki suuf yi jooy tabkil araw bi kama tabki sama ala xayri xalifa di man baaxat bi hiddaar suuf si jooy nan kay dem mooy ki daan teg tànkam sama ko duutuma ko gis asamaan si ne ka may tiim bar sax di ko teeru mu jël loxoom teg loxoom sëñ Saliou Touré teg ci dënn bi da ko am naa juróom-ñeent fukki ak ñaar sama bis yëpp jox naa ko yàlla Moussa Ahmed yàlla wenn waxtu ñi am itte ju kawe dañuy dund wax ji yonte bi waxoon ni juróom a ngi ni yoo xam ne na ngeen ko respecté ndax juróom a ngi ñëw ci ginnaaw mooy booy dund na ngay exploité dund gi ndax dee ngi ñëw boo amee wér góor-góorul ngaaw def ci lu baax ndax wér dee ngi ñëw boo féexee am jot fexeel ba gaaw exploité ndax ñàkk jot a ngi ñëw boo doonee ndaw fexeel ba exploité ndax ak mag mi ñëw boo ameem koom gaawal jariñu ci ndax ñàkk ngi ñëw arata bi jaay mu ne isaa katabtum tasa arsullahi wa sabahat malaikul ilahi isaa katabtum tasa arsul baaxi waay waay moo tax mbuuna noo ko déggee mun ko sa borom nee na mun noo baax te dañuy joxe li ñu gën a bëgg bu ko ana noo ko dundee mun ko yàlla ma ne na ma jamono dinaa yar ab gàtt ba ma tudd ma tabaski ma jox ko ci yoonu yàlla dinaa yaraw nag ba muy yëkk ma jox ko ci yoonu yàlla dinaa yar giléem sax faal ba mu tukkal ma jox ko ci yoonu yàlla Cheikh Ibrahima di ko xool ba mu yàgg mu ne ko mën nga koo dagg sa tànk bi ci yoonu yàlla egg mu foofu de sa nopp mi nag mënu ko déedéet mënu ko sa bopp nga gën a bëgg demal jox ko sëñ Bamba boo bëggee baax lan tanaalul birra hattaa tunfiquu mimmaa tuhibbuuna ba ma saana wax yàlla ngi fépp naan hé doom yàlla xajul fenn de fépp ne ci yàlla da ngaa jum am na góor gi daa wax boo ñëwee ñëwul bopp ku leen ni maa la man ñëw ko ci gànnaat kenn mënu ci weddi fii yàlla muyul kenn lépp xëñul kenn lépp moom la suñ borom wàcce lii tax nga man caa am njariñam mooy li ngay jëf na yàlla rek tax bu keneen tax ndax yàlla moo lay jëfloo te moo la woon ni nga koy jëfalee kon moom lii tax nga am njariñ ci lim lay jëfloo mooy nga di ko jëf te moom rek tax mu ne la nag doomu aadama day xam nañ ne doomu aadama ku doye di la ndax yàlla moo ko waxal boppam waxul xal insaanu daifa léeg-léeg ay rëcc mën naa ñëw ci yow nga def lu bokkut ak li nga xam ne boo doonee ndaw fexeel ba exploité ndax ak mag mi ñëw boo ameem koom gaawal jariñu ci ndax ñàkk ngi ñëw am koom dafa dabanteeg nit ci kaw yoon benn nit ki romb ko jàll mbaa mu romb nit ki jàll am koom dafa gaar rek koom nit ki lu mu womal benn mu dee bàyyi ko fi mbaa alal ji dem bàyyi ko suñu tool yi daan wax ni adduna lu fi nit am lu rëy rëy bu nelawee fàtte ko bu dee ñàkk li am solo daal mooy nit ku ne na fexe bu xëyee bis bu set na jariñ na njariñ bàyyi ko ci moom bokk na ci li mag ñi doon wax dana bokk ci war gudd fan ku amal njariñ nit ñi yàlla bàyyi la fi ndax njabootu yàlla te bëgg na ku leen taxaw kon ku am yéene taxawu leen yàlla bàyyi la fi te bàyyi gi fi desu ko am njariñ la kon bokk na ci yi sabab gudd fan amal njariñ nit ñi ndax doomu aadama yi ku def ci ñoom lu baax danañ la ñaanal te seen ñaan yooyu yàlla du gàntu yëpp kon loolu it mbokk yi nañ ko bàyyi xel te xër ci